xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Ahmed Ndoye di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal moom ak kii di Badara Gadiaga di beneen chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ak kii di Mohamed Diagne di doomu Madiambal Diagne ñooñee ñëpp ginnaaw bañ leen tegewoon loxo ci réewu Sénégal daldi leen di tëj ci kaso bi am na lu bees jëmale ko seen dossier yi ci li ni mel ku ci daldi jiitu du kenn ku dut Mohamed Diagne mi nga xam ne doomu Madiambal Diagne la te ñu tegoon ko loxo ci réewu Sénégal ci guddi 25 jàpp 26 septembre 2025 bi ñu génn te mu doon jéem a génn réewu Sénégal jëloon benn Jakarta bëggoon a jaar Kaarang daldi jaar Gambie daldi dem fekk ji papaam mii di Madiambal Diagne mi nga xam ne ba muy amal li ni mel benn bés la ko daldi amal ginnaaw ba papaam boobee di Madiambal Diagne jëlee même yoon bi daldi dem ca France daldi fay toog kookee di Mohamed Diagne nag jàppe woon nañ ko lu tolloog 1 million de francs CFA bi nga xam ne en liquide la ko yore woon waaye tamit jàppe woon nañ ko ak ay affaires personnelles am ak ay bagages yi nga xam ne moom la doon transporter kookee di Mohamed Diagne nag ginnaaw bañ ko tegee woon loxo dañoo jëloon chef d'accusation yi nga xam ne moom lañ tegoon ci jëmm papaam bii di Madiambal Diagne daal di koy teg ci ndoddam waaye nag kookee démb daal dinañ koy may akub liberté provisoire ba noppi daal di koy placer sous contrôle judiciaire waaye tamit ginnaaw kookee ku ci daal di topp du kenn ku dul Badara Gadiaga mi nga xam ne ginnaaw ba mu yëkkatee woon ay kàddu yu ñaaw a ñaaw tegoon ko ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko li ni mel sababoon na ñu daal di koy teg loxo daal di koy placer en garde à vue ci réewu Sénégal depuis le 14 juillet 2025 bi ñu génn kookee di Badara Gadiaga nag ginnaaw bañ ko extrait ñaari yoon ci cellule-am daal di koy auditionné dans le fond jëmale ko ci kàddu yu ñaaw yooyee mu jëloon daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko ay avocat am dañoo sàkkoon ñu daal di koy may akub liberté provisoire si li ni mel nag juge du premier cabinet dafa nanguloon li ni mel avocat wu Badara Gadiaga yi bu ko daal di accordé benn liberté provisoire waaye nag waa parquet bi seen wàllu bopp ñoom ñoo amaloon appel daal di koy jëmale ci ndogal loolee nga xam ne juge du premier cabinet jëlaloon na ko kii di Badara Gadiaga appel boobee nag ginnaaw ba mu teeree ci biir chambre d'accusation ñooñee ñoom ñoo daal di dëggal que ne juge du premier cabinet lu mu waxoon mun naa daal di nekk te moom mooy que ne kii di Badara Gadiaga mun nañ koo may akub liberté provisoire donc kookee di Badara Gadiaga démb daal di nañ koy may akub liberté provisoire mu dem daal di ñibbi waaye nag dañ koo daal di takkal akub bracelet électronique daal di koy teg ci ay normes yi nga xam ne bu xëyee 7 heures du matin génn këram 21 heures mu neex ko mën na xari ko biir këram la ko war a fekkaat ginnaaw kookee tamit kii di Ahmed Ndoye ginnaaw bu mu yëkkatee woon ay kàddu yu ñàkk teggin jëmale ko woon ci premier ministre bii di Ousmane Sonko ba li ni mel daal di sabab ñu téye woon ko daal di koy tëj ci kaso bi ginnaaw bañ ko bàyyoon mu dem daal di ñibbi le 4 novembre bi ñu génn ba noppi daal di koy takkal akub bracelet électronique kookee di Ahmed Ndoye ak ay avocat am dañoo daal di jàpp que ne kàddoom yooyee mu daal di yëkkati warta sabab ñu koy daal di takkal akub bracelet électronique te loolee moom moo sababoon tamit ñu daal di dugal akub appel biir chambre d'accusation ngir kookee ñu daal di neenal bracelet électronique bi nga xam ne moom lañ ko daal di takkal waaye nag waa chambre d'accusation daal di nañuy dëggal ndogal li nga xam ne moom la juge du premier cabinet jëloon daal di koy teg ci ndodd kii di Ahmed Ndoye daal di wax ko ne kookee donte daal di nañ koy bàyyi waaye bracelet électronique bi nga xam ne moom lañ ko daal di takkal moom la ñuy continuer daal di ko koy takkal di ko contrôler matin midi soir ndax moom moo yëkkati woon ay kàddu yu ñaaw daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.